asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walfu Sénégal cay duwaañu Sénégal duwaañ rek duwaañu Sénégal de ku nu bëgg a jàpp dinañ la jàpp damaa xam ne gars yi pexe mu nekk danañ ko def rek waaye da ngeen di bari pexe rek duwaañ yi ëpp leen ay pexe fuuf voilà li ñuy tere ñu ni kenn du ko fi dugal yéen daal da ngeen fexe ba dugal ko fi rek lii day yàq baaxut voilà xam nga maanaam lu jëm ci wàllu ay Sénégal yii nii baaxul ci doomu aadama yi day yàq seen yuur voilà dañ koy tere dañ ko fi interdit voilà jubal la ñu wax jubal nekk ci yoon wa rek voilà moo tax nag comme yéen da ngeen a dëjërle te da ngeen a dëgër bopp rek voilà duwaañ yaa ngi fi rek moom duwaañu Sénégal rek lu ñu bëgg a teg loxo bu soobee yàlla danañ ko teg loxo moom kat na suñ borom ay jàmbaar lañ te duñu sonn duñu yokkat duñu tàyyi voilà comme yéen du ngeen tàyyi du ngeen yokkat rek du ngeen sonn ñoom it duñu sonn duñu yokkat duñu tàyyi parce que ci jubal lañ nekk ñoom voilà moo tax duwaañu Sénégal kenn amul seen fay ay jàmbaar dëgg lañ ci waaru la ñuy nekk guddi ak bëccëg saa su nekk loolu nag wax dëgg yàlla lu am solo la voilà kon nañu bàyyi xel bu baax a baax xam ne lu ñuy tere na ko ñëpp bàyyi voilà waaye nag xam nga lii ay pexe dëgg la maanaam jël ay Sénégal dugal ko ci oto fa mu ko def sax kenn du ko xalaat mais maanaam lii dalay wan ne rek duwaañ bi macha allah ñu ngi def liggéey bu am solo ñu ngi def seen liggéey dëgg voilà moo tax ay pexe moom bu ngeen ko amee ñoom it am nañ seen i pexe rek voilà kon mi ngi noonu muy wax dëgg yàlla Sénégal boo xam ne wax nañ ni ci réew yi fasantikoo yi ñu wër foofu lañ ko jëlee woon doon ko dugal si fii. voilà lii nag ca fan yële na maa ji door a def chronique nii waaye en tout cas daal duwaañ moo leen teg loxo te xam naa ne moom buñ ko xaymaa ci xaalis moom ay milliards la moom voilà kon ñii wax dëgg yàlla jàpp naa ne kon dañuy fontoo nit ñi waaye nag nañu xam ni seen yii ñu nekk nii wax dëgg yàlla ñun dañ cee nekkut xam nga fu mu mën a jógee waaye daal en tout cas nañoo xam ne rek li ñuy tere moom dañ koy tere rek te nii ñu koy teree ñoom noonu la ko yàlla suñu borom di teree voilà ndax loo xam ne baaxul ci doomu aadama dafay yàqu yuur dafay wëlbati bopp doomu aadama wëlbati am xelam ndax boo gisee képp koo xam da koy jëfandikoo da ngay gis ni ñoom duñ bokk sax doomu aadama yi nga xam dañoo nekk naturel voilà en tout cas daal lu ci mën a am mooy daal jubal la ñu wax fii nag yaakaar naa ne duwaañu Sénégal a ngi fa man daan naa waxtaan ak sama benn xaritu marocain mu wax ni ma gis nga Sénégal boo jaaree seen aéroport yi ba ñëw maanaam aéroport boo wàcc di jërul ñu lay wisit ma ne ko lu taxul loolu mu ne seen gars yi dañoo xarañ maa la wax lii